asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ci sul qiyada muy weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla mi aji dund ji tey aji des ji maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaghiisu yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaghiisu xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boroom alquran bu koy jàng guddeeg bëccëg du ko fàtte waaye bu ko dul taxawi di ko jàng dina ko fàtte xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida qaama saaxibu alquran fa qara'ahu billayli wannahari zakara wa in lam yaqum bihi nasiya rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h24 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn gee 20h42 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent di so 19h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar yàlla nangul te nangul leen amin